jërë ngeen jëf mbokki site internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jaamu ci xibaar li jot a fekk ci xibaar yi nag dañ koy doxee Moustapha Diop mu yëkkati ay kàddu ginnaaw nag ba avocat yi état bi waxee rek ne Ousmane Sonko ginnaaw jox nañ ko dëgg rek de mais daal Ousmane Sonko duggagul ci fichier électoral yi ndax daal li nga xam moo di décision bi nekkul décision boo xam si nag bu définitive la kon nag Ousmane Sonko mënagul a bokk ci nga xam moo di fichier électoral yi loolu nag mu nekk Moustapha Diop xamle leen daal leen wax daal ñoom kenn rek benn juge rek mooy décider mooy juge bi nga xam si nag moom moo àtte jox Ousmane Sonko dëgg moom rek mooy décider mais daal yéen avocat yi rek décider wu leen kon nag ki nga xamante ne si nekk moom moo di avocat yi ñoom daal lépp lu wax rek nan ko teg ci yoon mais daal Ousmane Sonko ginnaaw àtte nañ ko rek ba jox ko dëgg moom mi lee di instant bi nag kon moom mooy doon rek li nga xam si nag moom moo di candidat te dafay bokk élection présidentielle yi 2024